amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci ànd bi mbokku internet 5M TV Sénégal xibaar yi Pape Cheikh Diallo daal dinay wax nag li nga xam ni jot na ko dund ci média bi moom nag li du mel ci réseaux sociaux yi sax la ko xamle mu ni nag ñenn ci ay naataangoom ya nekk ca télévision Futurs Médias dem nañu kon ba yóbbu ko ci sëriñ ngir jëlee ko ci émission boobee di quartier général li nu mel nag moo ko xamle ginnaaw mu ni ñoo xam ni jege nañu ko loolu di ko félicité saa su nekk di ko reetaan ñoo dem nag kon ba ci sëriñ ngir daal di koy liggéey ngir nag mu daal di bàyyi émission boobee di quartier général yile kàddu sax nag mu daal di koy xamle ginnaaw moom mi nga xam ni Pape Cheikh Diallo gis nañu nag mu sore groupe Futurs Médias ndax ubbi na lii di nag boîte de communication boo xam ni am na chaîne YouTube boo xam ni ci lay defee émission ak yeneen i mbir yoo xam ni itam mi ngi koy daal di waajal. Sidi Diop nag doon amal mariage am tey nag ci diggante moom ak Ndeya mu nekk ab cérémonie nag bu rafet loolu waaye itam bu taaru loolu ginnaaw sañse yi nga xam ne gis nañu ko tey jii ci mariage bi ci dimanche bi nag moom waykat sénégalais bi di Sidi Diop nag kon amal mariage am bi nga xam ni nag kon ñëpp wuy si nañu ko te itam gis nañu photo yi taaru loolu bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi ji waa Kawtef ñi nga xam ni ñoo daal di fësal kon li nu mel ci seen site bi di wax ni marié bi sañse na loolu ak no mu jekkee ak nañu ko gisee itam rek ñëpp di ko apprécier mbokku internet yi itam fi mu nekk nii loolee sax la ñuy waxtaane ci toile bi ñëpp kon rek d'accord nañ ni bile mariage daal rafet na jekk na te itam taaru na ginnaaw ña ko seet si ak ña ko wuy si ci bile mariage mu nekk rek ab cérémonie boo xam ni mën nañu wax ni lépp rek lañu ca waxoon kon def nañu ko ginnaaw nataal yi ak ginnaaw ñi nga xam ni gis nañ leen kon ñu daal di leen di wuy ci seen bés bu màgg bi.